You lock in door? You gotta lock in door in a second month. Lol, why don't you go? Lol, why? Chamango, Simulgo, Simulgar, Hindigo. Yeah, Bubba Dumbao Kana. Yo, Bubba Taisai Sagade. Lal Shen Nia. Lal Lune. You lock in door? You gotta lock in door in a second month. Lol, why don't you go? Lol, why? Chamango, Simulgo, Simulgar, Hindigo. Bubba, lo sai sai tai bai. Catch my shen. Yeah. Lot of girls too shen. Yeah. Lot of girls shack and brew. Yeah. Lot of girls some pack and anno. Yeah. Lot of girls some papa felt them girls more fucking doodle. Yeah. Lot of girls the brumba star stacking. Magum! Munatuma! Magum! Magum! Dame! Dame de! What's up? Tang! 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 Yeah, I got a chimber head, but fuck it, do like him, bro. You have a brush, you can bro, leave it in short. Yeah, well, lush for a fool, I ain't got a second, bro. This is my fucking Halloween day. You got a lucky Cooper. You got a lucky Cooper, it's a bundai girl. So, go ahead, girl. You like it, though? You got a lucky girl in a second, bro. Lol, why don't you go? Lol, why? Chamango, Simulgo, Simulgar, Hindigo. Boo, lo sai sai tai bai. Catch my shen. Yeah. Lot of girls too shen. Yeah. Lot of girls shack and brew. Yeah. Lot of girls some pack and anno. Yeah. Lot of girls some papa felt them girls more fucking doodle. Yeah. Lot of girls the brumba star stacking emoji. Akan durwe birlingo harbe samalimman garu chimbergano samalagadi eh bojo meu demai peral bojo ola sak ma harm bro ngani you la sak ma harm bro demar la ngani you got sak ma eh don ket samal harm chimila Uti papa nawel gana seno samulakan dibro gara se samlimban harigo wa do mawli lolo sana hindo samulakan durwe is a lying in samulakan durhe gin lawn samulangan garwe wa do mawla yami sana hindo samulangan ga Happy birthday, happy birthday, l'international Bubba Dumbao, hein? Yaour! Mais Bubba, t'as eu sa anniversaire, t'as eu sa anniversaire, pourquoi? T'as eu sa li, hein? That's my birthday. Yeah? My only birthday, look at a second bro like you. Mm. A semis brown male. A super size and the bro hacking bro. Oh yeah? The metro choose zoom dollar. Oh yeah? Latin bro, hand of some shen of yo, a gono. Gono? Yeah, a set of lunette of the hello. A felt young guy hand bro. Mais that's Bubba, my only tune. Bubba, Bubba, wax ma lol de sa ki yi nga def ci souf ni li lan la Bubba? Yeah. That's my njampel. Njampel. Yeah. Okay. My only tune. Mais amna lu feñ ci ginaaw de Bubba, hein? Yeah. That's Lila. My toli prang nga smar. That's my only comprimé doli prang nga smar hal smar. Li ga sama hadi bil sala hen bro. My tune every taken my worst second bro. Yeah. Atay da nga and ak tune kat. Yeah, my only tune. Yeah. Let's go. Alpha tune baby. You got a second zimber. Yeah. Yeah. Yeah, about no stress, they wanna cut, so let it go. Like him, boy, second bro. Like him, boy, felting game, girl, second more, like him, bro. Zero, like him, do, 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 zero, like him, that, a second more. You got a second, bro? Okay. You got a second, bro? Boom, long game, like him. Like him, boy, second. Yeah. That's my man, Kano Wally. They wanna cut, so let it go. Yeah, like him, boy, a second, bro. Watch for me. Umbri, the legend. Cherem bob nan lay ko waxe ci endo man kamberi hein man kamberi dem junga baga no for nak baba ñu jangameri
sombi gefe ma baba ngungus juray go baba hun jang ameri gungus ka wit pas ne mun baba buti. Señ bi fon na ba pare de fon nga ba pare fon na ba pare wa wa am sama talibi bi ah sa talibi de nga fere tek bi ma fa rek nga fere di gatt sa dama lay ñaanal wal dama lay jox pass wa ti def da na gaw rek sulay pass ah ça va merkan la ya ci jam wa ma ngi ci jam ya ci liggey bi wa liggey bi dañ ngi ci wa tonton man xadi la tuddu xadi wa naka def ma ngi ci barkal la tonton dama la bëgg hmm duma la bëgg li ñu sundur way da la naqari dedet naqari wu ma de gis nga ci sa bop wala gisoo ci sa bop dedet okay deglu sa xol day xesen senegal may deglu dedet sa xol day xesen da nga nay barke fallu aw bu so ay préservatif la nga fa fek waaw copoti bare bare del témoin rek del témoin rek del wor bi seddu dinañu yow dinañu mo sa jël ci sa nday ndax lu lay information mu ne sama goro bi da la énervé ba mu nangou wat domam daf ma invité demb ci goudi rer ma ak mom ñu tok di rer may ciokom ciokomi mu énervé nan may yow xana da nga am habitude di lek ndok ak golay mané ko tay lamay soga dal bima toge ak yow di lek quoi il y a trop de chaînes au Sénégal est-ce que matou sax 20 chaînes yow ci chaîne yépp yow ban mo ci sa préféré quoi ban ngay gëna suivre man nak limay sétan télé bari wul dé man dal sumay sétan dal ay tiji lay sétan xam nga wa grand Sénégal la wax tamit non non Sénégal nga wax mais man lima c'est pas méchant hein? Mais conseil bi may jox jigéñ moy ñu bayyi ñaan gis nga goor mëna la bëgg yéena la ay milliards mais prix relation commencé rek nga tala so loxo di ñaan dañay jéppi ba paré dalay xép un conseil bobu rek la leen di jox wa allo koko aja xuj ah yow de xamna ni xew bi mom duma mujjé ñew wa duma ñew dit sama doom mag ju goor joju mala doon wax non wa mom de mo ay tiktok tay ci kër gi waaw tay day tiktok ci kër gi waaw rafété wuñ ni waxé la xolo xolo ni 2406 amu jigé ni lañuy def baay leen 2406 bi li di ayom numéro yi bu ngeen may meene xalé wu set ni may meene ku set on surtout ñu ni brosé sama yi ni la yi ni côté bi ni bo gis mu am numéro yi ni numéro yi commencé ay 35 ak borom lapin borom nopp yi jeexna do da yomb yor sama kilim du genre yor sama kilim nek sama nek yo yone sama ci sa ay ko ma kuma ku jël étage xewul ma wala nga manko pour xewul ma ya nga genn adina kuma jiba xewul ya nga genn adina bu dama xewul dimbali ma tam neena sur ma xewé dina dox dimbali ma gidde monsieur nar ci koor gi am nga di ki yo est ce xam nga man sax dama astaghfirullah way dama bëgg doon deuxième dame deuxième dame pour jigen ngay doon sur fayu sax la wallahi way yow nice man limay laaj waaw ba xam lolu febar lam beug xour lam beugum lan la donup domé ram rek donup xaj donup say say bar beugum xour dafa ko jar xour xour la rek xour xour ni hanka yeug ko sa xour jeuk rek xour fi xey ben journée may ko 5200 ko jël 200 indi xara mu jël ci carapet dugu ci carapet bi ñu taf ko yegu ci dara appelant bi laj ko pass mu juk lamb lamb gisul dara mu lamb lamb gisul dara rek commencé retan nan xel mi bay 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 li ngay xalat bay waw man dama jul rafet ba énervé nga ñaw nak yo ya ñaw sey ciuy matul nga ñaw de ba paré mu no wax ba da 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 to do ba da ba paré non nga tofé ah quel beauté mathématicien brésilien wala indien tanzanien wala brunien wala daba kam wala dessiné ni ba nga taxaw mol koro wala bidik pelé Je suis là. Do jang ba États-Unis dafa xon ñu defal ko dejj bu mag ko wone won dejj bu mag hmm la ko yow bu len ka grand théâtre ay tos grand man de ko waxon tabaski dina ci joy lu tol ni tabaski
xale bi dima joylo aya amul ko ñaari côtelette fofu aya boole ci lanx way assalamu alaykum sama way japp ci boy beusal zembo bima duggé ci tiktok ba légui barki yalla mu ngi commencé durer moy sama zembo gëna ngand 8 la bu la nekk dem virfé xol billahi wallahi taala bak serigne touba japp ci boy nga beus zembo bu rombo say ni nga say bu rombo say beusal zembo japp ci yalla te boy damay rondo nit ñi dima xol dima fixé muy goor muy jigen damay sorti je prends mon téléphone xol ndax am lu nekk sama kanam lu tak sama kanam suma xolé sama bop excès de beauté rek la gis aduna la kep ku fi tass ya nga tok ci kawam di rageto ay way kuy wax nopil ku don wadé wax nopil ku dem bay wax sirna dam mu taxaw di nga ni pat sino ma dor la mat way suma don def tat sama jabar du tegg nat na ku fi tassu ma assalamu alaykum wa ting taw may senegal ban lak lañuy lak dafa am ben gel ma dajal mu jox ma numéro quoi ma envoyé ko message ne ko sali munema lol maneko je t'aime munema hum mais yan lak la djou bu xeye djuliwul xar bu xeye djuliwul wala xey nak bu xeye djuliwul mbab bu xeye djuliwul walik mam cherno li yow lo xam ci gor gu am cioro rap ak jigen gu am faro rap ah wa kay ndax lolou mo la jeral nitenté la ndax instant bi jamono je doyna war doy war do xamné da ngay kenn nit même pas 2 mois sans 1 mois ngén bayen légui xam nga non lay dé bu féké yow ko gor gu da nga am gelo rap ku jigen gu am faro rap légui da ngay jël sa gelo rap ké gel faro rap ni ñaan ngén mayenté sen faro rap ñoo ñaan ñu sé légui yi ñaan ngén continuer sen sé ana ko mune galon koor yi ni kasse motax nit ñi moom ñu tak jabar abbe bilal yu ngay mu ngi ni jaxate la tay doon def karawan le ñu la yow lan nga naro wa salam nga falé jobre ma sangé leen mako sangé moko sangé waaw motax mu solté motax mo ne xalé ni sangé waaw leg bu la falé député yow lan mo falé hein li yalla gëren té waaw barke seigne fall kilo yamba 5000 kilo yamba sangara boye re tema di nga nan bay beureugo lolou kete waye yow nekul de ba dou le teul cafe baye eh cafe baye sangara diko wax lo dem ni ma la wax de eh ma kumba wa kay yow buma agale won di nga jott bien ben gel la quoi mais gel bi xam far quoi day jeuke di xey nak dem di liggey quoi far bi ñew gën ci meeku ak gel bi gën ci neeg bi ñuy waaw xam nga bay ni ko jappé non jek di am lu faté quoi xam dal di jek rek bif bu dëkkër gi rek dal fi fekk gaay mi tëdd ak gel bi rek mu ni wi sam eh c'est quoi ça lilal la da gel bi neeku ndijay ki moy sama faru rab bi ma la doon wax mi ngi ni waaj nan eh yow jogal nga na mbapp tëdd ni di xara nga koñ baangi toj xamo ci dara nga tok di xëreñ yow luy toj koñ bi te yow ni nga yewate yow saw deena kuy saw defal na kuy saw saw men mi nek keur touré saw mi don jël rose saw man saw men ko ray saw yalla ko ray mo xol nim ko nexé rek mo ray nek ko rek mu jël saw nonu dem na te demandé wu ci kenna bi non saw wa sa dem non te ga jog ñu dem calmi ji mustapha merd ak mustapha ana negu saw bu kenn bi negu saw mustapha dala ngay pereyé lu ne mu kuy pereyé yalla ci top yow yalla wu simam day ray rek te do tagu ken da ngay jël ñom père nak man nga togn de nga def album ñum mu melni ben way nga ci way de nay xalé yu goor ñi de nga énervé xalé yu jigen ya nga enjoy walom wér wi du sunu wér de sunu wér wéru xalé yu jigen ñi la wala ci ñaan fekk nga bank sax mu neela lan da nga nay so mi lay tek père yu yalla su yaqadar man dama gennon ci yow ba nga way ci bu jeen tek sa jeen di togg gën na genn ci yow ku la ko ni yoro fi tol ni mu tegal la so bi tagga santé bek tesse timi ci rew mi du fi jeex de nay de ko waral na xale jigen ni ay ci sufiyete fi ci ske ci ba jamane bab ci fi la won fete ci kaw la wu jodd taxaw rafet mi lik ab ne yakku na muñu buñ jek ma do no xey fa te dem su rubi ne wa di xol xale jigen di rote buñu rote yeen paano ndox man ndaysan wene ndox ma di top man di wacc nak ba ci fi nak affaire rafet wéri na jodd taxaw daawun tak ci ci mi lik xale ci ci ku ci takku ci wéne fi la jëm su jumbax ba xale yi forek sey rek xale yakku na adna kep xamut adna lu ma dik senegal ñu buñ jek xamul non suñu fo suñu adna suñu fo lan la won papa yaay dom dem serani sabar buñ demé serani sabar xol xalé yi jigéen fecc ku ci fecc banen rakin ki kess nga gis poj sa adna kontan nga ré
lolu mo nekko suñu plaisir ñun bañu dugg ci nek wana ma won la sumi nga sumi wan ko xale bi digam sumi won la ngeen contane wala yegal bo yegge ci comme siag wacc ñun lolu la non foy lolu nekkut fo mais ndig xale yi xale yi lala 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 wa lala yob wa waxal lala waaw wala rek ay tiaxan yoro ko 180 euro lay jël demb lañ ma ko yoné yaw la fen indi li dañ la ko yëndi dañ la ko yëndi demb leen ñu lay wër gisunu la in téléphone momoko bayal modi mumbana ngok en action binta joba ko solal ni modi limu sol yépp belgique la jogé é modi jogal modi jogal star nga nak modi loko dundé ni kula solal binta job néna né kula solal modi modi kula solal ah modi yaangi dafa yaangi dé sebe bu né mood ah modi wa modi loy nurol modi loy nurol akhlan kodlet 1 2 3 ajam yaangi sama estati whatsapp jaamon ndox yu amu sa estati whatsapp waaw sa tok la sa tok ha sa tok tok la sa tok tok lan sa tok tok njay moy ndoy ay ha sa tok no mais ginar bu jigen mo tiaga ngayne dal dafa remarquer won ne all bi liñu jur dafa bari légi nak mu dajale rabu all yépp danélen nak légui nak damay nangou séni awra tej ko durant 6 mois malé koy dora dello gayné def lolu 6 mois après gayné di len dello séni awra mais da nan kumum bi bukki né man mu jox ko mune kumum bi fass né man mu jox ko kune bi tak non lay def quoi diko dello légui nak mu ñew ci bu mbam mune kumum bi ñepp lé ték fék bu mbam nekk fi dafa génn quoi mune kumum bi ñett yoon rek ginar bu jigen bi dané sékk bi waqa ya ko mom yow billahi matel le furiye moy matel ko matti die ko matti matel le furiye la yow die ko matti billahi le furiye gardez-vous yow 5 far yi nga am do ci xol ku serie mu tak la am nga 5 far am nga ko 5 do ci xol ku serie mu tak la te yalla tax mais nga bëgg kalangatu ci 5 yépp wala man waxuma lolu moy boy marsa ko la ba yeen boy dakar lan moma sof ci yeen seen morom day faap en maam ngeen dimbalé ko ay xulu ak ay jangon ko maraxi banangam wala alcorane do ngi ko def len nek na boy bu cool la sofa ngon go ngi waxana nako boy bu cool la moy lan boy bu cool la moko dimbalé fam nek dama ngeen dimbalé ki nga jangon alcorane nangam te ñaanako te baye dimbalé nangu boy bu cool la moy lan malaka yi do xam ay boy bu cool la buñu fonto way dama nga jangal ko ngoy jangal di dekon ak ba ci kanam yaar ci aduna mais sa menay bokkuñ espagne duñuy daw dañuy tikki tak yom lañ la masia etc france ñuy football fi di contre fi am ñu ñu mën anglais dañuy daw 90 minutes sen len après match ben ramos bu paré nga introduce mu taxaw na la torquero su morgo na liga wana na atletico madrid al barcelona ola la ludo torquero nice ma wa pop down do son espagne la lol champion espagne france nga ñew demi sort lay son da ngay ki ver na sété mu melni magal tuba na xari ka say wa ma lek ko sox ma daw def sum wos ñu ben mo ay wa ci barkan bu dal wax ci te ga son der wax lan miw ron miw ay fatami ndaw ron miw ay wax lan miw ay fatami ndaw fatu ma boy wey len ma boy tour jigen ñepp ha ban tour mo len ci gëna neex Aïcha Mbikre Enfin xam nga nu may def bi problème mom doto ko waxati am tiel ah dédé duma ko laal nak waju bax boko laaluma laal la wala wax je me demande nak nga def ba aksi au sommet de l'état te kenn waxul kenn yegul kenn tinul man nak di waxtana ku deg daj comme yow daf ma neex da nga deg daj Bonjour. T'as bien dormi? T'as déjà mangé? Bonjour.
journée. Bye. Oh, dama don nelaw de. Oh. Nelaw wonna de. Doum yag rek am leb bu nek sama xel mi, mana xam leb ko bal ma teud. Gaay lebon li ben signé lol ñu nit ko rek mu banko. Waaw, ma am dañ ko nit rek mu banko après leb jeuf. Yeen marié da ngeen soxox. Parce que buñuma comprendre suñu waxe ngeen na sey neexu. Tay yeen kep ku dem ba legi ñewugul keur papa mak yaayam, yeen nga tok di sey. Soñ waxe ngeen ni ñu jël leen sen temps, sey neexul, sey neexul. Sey neexul tay yeen bo ba legi so amé xaliss bala nexé rombi goné goné gune nga wax ak mom ñu nan billahi mom day dafa nim bëggé goné mom day dafa bax dafa ñëwon dafa waccé bopam bo yorul xaliss bo kafé ak ñaari goné ñu ñak fayda li rek tax do am dara top goné yi rek bu jëm fenn